xew-xew bi am Kaolack ñàkkul ne yëg ngeen ko mooy néew googu ñu sulli te daal di koy lakk li tax ñu lakk ko nag nekkul leen lu dul dañoo ne waa ji góor jigéen la donc kenn ko suul ci cimetière musulman mbir mi nag biraar na ci réseaux sociaux yi giseen ko à travers partage ak riposte yi ba tax na procureur de la république àdduna ci mbir mi nee na day ubbi enquête pour leeral mbir mi jàpp ñiy def jëf jooju histoire bi nag débuté wul woon démb débuté na depuis mardi passé ginnaaw ba Cheikh Fall gaañoo yu wëri xamee ko pour ay affaire de supposé góor jigéen xam loolu moo tax kii di Cheikh Fall njëkk a waajal boppam pour ñu suul ko seen kër mu waxoon loolu yaayam dem waxtaan ci chef de quartier bi waxtaan ak préfet bi joxe autorisation bi mais waa koñ bi ba ñu yëgee loolu dañoo ne mukk loolu mel noonu du fi amee yu daal di jël koor bi daal di koy yóbbu jëmale ko fële sa Touba waa koñ bi dem wax ko waa Touba ne duñ ko fi suulee mbir mi nag daal di jaxasoo mbokk yi daal di koy jël yóbbu ko seen dëkk seen waa dëkk fële sa Nioro ñoom tamit ñu ne loolu duñ ko nango yu daal di jëlaat koor bi indiwaat ko fële sa Kaolack daal di koy yóbbu si morgue bi mu def presque une semaine mais c'est en toute discrétion lañ koy daal di denc fële sa cimetière Daaru Salaam bu nekk fële sa Kaolack waa dëkk bi bañ jegee loolu nag loolu indi coow lu rëy fële sa dëkk ba population bi daal di jubali fële sa këram daal di koy taal ba jugee si loolu nag ci lañ dem si cimetière bi sulli ko daal di def li ñuy def lu ñëpp a gis si réseaux sociaux yi. waa ji moom mu santu Fall moom dafa gaañ ci quartier bi ñu naan Daaru Salaam te daaw saan loolu depuis mardi mbir mi yàgg na mbir mi du tey bi mu faatoo am na fu mu ko doon dëkkan maanaam dag doon wax boo jugee ku fi siiw la ci loolu maanaam ki yëf yooyu mais nag yàlla xam nga damay présumé gannaaw loolu nag moom dafa feebaroon bi nag daane ko léegi nag dafa feebar suy daane nit moom mu dem ba xam ne ni mbir mi daal yàlla dana def lu gën moom si boppam xamal ma ko li la fay xamal mooy dafa waxtaan ak yaaya démb ko nepp man suma faatoo nii laa bëgg ñu dencee ma see laa bëgg ñu denc mu daal di woo na yaayam di mu waxee loolu yaayam daal di woo chef de tactique dala chef de quartier bi nee na yaayam bi mu woowee yaayu ki gaan dëpp na ko sama doom dafa feebar si dafa waroon foo bëgg su faatoo ñu denc ko ñu fii ci tase ñu denc ko ci biir kër gi wala ñu seet seneen fi daf may na nekk ki taal di Daaru Salaam léegi nag chef de quartier bi ne ko loolu moom lu muy demee noonu mu expliqué ko xaadi dafa feebar et cetera mu ne ko waa léegi yow sax doom bi fan la faat mu ne ko Saara la gaañ Saara maanaam quartier beneen quartier bu mu dee quartier bu mu bëgg ñu denc petit benn kër yi teg poste mu ne loolu dana doy waar de parce que yow fi nga nekk su ngeen foofu am na ay cimetière bala nga yeb si kii sax Daaru Salaam sax am na ay cimetière yi ngeen wax bu léegi lu tax nga bëgg ko indi fii loolu noonu dana doon problème léegi nag chef de quartier bu tombe moom tamit pour tout di jël am na responsable jëm mu woo préfet wu Kaolack ne fa nag am na cas boo xamante ne am na fekkal fo affaire yi pour mu leer préfet na pombalaan mais mu ne ko waa léegi su fekkee ne bëgg mu ñu denc si kër tool ça nécessite une autorisation spéciale am nga kër nit mën na si denc mais on a am autorisation spéciale léegi nag préfet bi ñu ko waa bi expliqué bu baax mu ne ko mu ne ko nag bii soo moytuwul dana indi problème bu rëy te sax bakkan sax mën na ci yor ay kàddu nag yi may wax nii chef de quartier bi su boppam moo ko wax nga pa man dama lay avertir parce que fii laa dëkk parce que fii ay ni ma gisee ñu yëngu nii ñu bëgg ma def loo du sorti te yow autorisation bi sax soo ko defee waaye danañ ñu def la ne léegi nag préfet di comme que moom tamit loi lay appliqué am na may teg yu may appliqué ne ko léegi man danaa di def autorisation tout mu fuugu bii demee nag ba def loolu ba defal seen kam yeeg yooyu yëpp na day ci dem fekk ñu waajal affaire ba pare noonu nag sa bopp loo foofu ne kenn du ko sa suulee si bépp koñ bi sax depuis tout am na maanaam Sénégal rek mën na dëkk fii am mbokk fee et cetera toujours am léegi noonu du non ça la rek kër waa di lañ fa bëggoon suul kër seen mbokk yi nekk fële ci Daaru Salaam voilà léegi nag waa quartier bi ñoo bañ loolu léegi nag bii demee ba bëgg ko fa suula buñ ko si sëri de ba bëgg ko fa suul gaa yi yëpp buñ wëri ñoo na attaqué foofu da duñ ko fa suulee et cetera fole sax ñoo na sax ay bras lacrymogènes et cetera léegi nag ci seen mer boobu booy bi ñu meree taal nañ sax am mu foofu dafa am ay ñi nga xamante ne dañuy génn ci quartier donc prostitution bon loolu légal la si Sénégal sax te am na sa pays comme moom fa mu leen fa am yoo xamante ne foofu noonu dafa am prostitution dafa am aussi ñi ñuy tooñ ñaari puy dafa am secteur bu booy mer na ko kër boobu dafa takkaloo benn sayu laalu sayu kër rek laal foofu ay meef léegi nag bi nga xamee ne affaire bu lu sotti daa yi jëm forme
mais dañ koy rawale pour témoin bu Cuba. waaw nii la affaire yi demee bi. pour que yi koy jëlee pour yóbbu ba Cuba. léegi booy comme que ñoom it dañoo taxawoon ne ñoom du nangu mo u pay denc sax si ay sebub dullite bi yu demee noonu. yónnee photo bi Cuba. yónnee ko ñi fa ne pour ne leen kii mi am na ku dee ku gaañ moo ñi ñëw foofu noonu. daay ba mu ñëwee nag mu identifié ku refoulé fu koor ba ne fi mu fa denc si sedi. gannaaw loolu nag lu rek yu ko ne comme que moom it am na yeneen mbokk yi nekk Nioro noonu yu dem fa côté Nioro nu wàcc foofu tam ay mbokkam la. loolu dara wax lu jar a wax léegi utuñ ay mbokkam la fa ne dañ ko dindee boofu tam ne dañ sa denc mbokkam yooyu tamit kii ne ñun tamit lii mën ci dugg. bëree nañuy coow ñu indi ko fii di ko denc si sedi fii nangam am fu lu dëkk la am fu lu wut moom la gars yi jëlaatee koor bi daal di koy indi bi ñëwaat Kaolack biñ ko indee Kaolack nag xam ko préfet yëgoon na affaire bi léegi dafa jël dossier bi maanaam def autorisation pour ñu denc koor bi fii ci kii bi maanaam ñu garde koor bi ci hôpital bi ci morgue bi léegi nag gars yi des li war encadré affaire bi avec sécurité ñu dóobu ba foofu après nag préfet si boppam xam naa fi ma xalaatee la ne léegi xaaral ma jël ay nit comme ay sapeur yu dem nag de la côte daal bëriwul am nga kam sooy suul nit da ngay nit ñi dañuy bëri bi yàlla fi non jël ci nit rek la reflet dem ski léegi nag diñ ko defee gars yi yëpp ko de xam parce que koor bi lu mu bon def na benn jour si suuf dem fooyee xamoon léegi nag bii kii ne am na ñu nekkoon ci biir sëg ñoom dañ doon suul seen néew ñu gis fële am muy gas di suul mais dafa bizarre parce que xam nañ Sénégal soo suul néew day bëri nii ak yooyu man may waxaat ñu seet mais dañoo suul rek dem bi ñëw bi li génnee nag ñu tekki ne gars yi naan am na benn koor bi ñuy wër benn góor jigéen nangam ci ne ñun am li gis fee mi ne nañ dem Paul ñu dem rek suuli ça fait ba footul sax dafa kii ñu suulee rek nit ñi lañ ko génnee nag ñu sànn petit nit génne bo commencé nag sotti ko liñ koy sotti taal ko waaw léegi loolu la pour nit ñi xam ne affaire bi du lu bees nit maanaam lu yàgg lañ am nga fi koor bu dem bu def 24 heures si suuf am kooku denc den noonu maanaam def na temps tuuti te depuis mardi la ñu muy génne altimite mardi bële daanaka def na semaine suba lay def seen du taal bi dafa yàggul mais lenti bi moom yàgg kaa bi maanaam moo xaw a yàgg depuis maan yi rek mais ñu ñàpp peut-être nag yooyu dugub kii ci semaine balaa ñuy dugg jeexal semaine la affaire bi am nu gis ko yi bon taal foofu ba affaire yi yëpp am si waaw loolu mais nag ba am na aussi beneen affaire parce que loolu mu ngi si réseaux sociaux yi sax maanaam pour kii communiquer procureur de la République moom nee na dafay bind enquête pour mu enquêter xam lu tax am ñu laalee ci affaire bi parce que xam nga yoon tamit dafa am tëddi waaw donc dañu si di moom génne l'islam ñëpp xam nañ lu si yàlla wax si jëfin yooyu waaye nekkoon ci c'est une constitution laïque maanaam bu di léegi jëfandikoo waaye ay loi ak règlement la ñuy jëfandikoo na moom nag mu ne donte yooyu am na nu ko rey am na nu ko taal loolu at yooyu doon foog mu condamné ko mais yi gàpp bi kenn xamagul individu yi ñan te commissaire bi si boppam moom moo annoncé moo loolu le procureur après procureur bi nag commencé ubbi l'enquête beneen affaire aussi balaa mooy fàtte mooy mi njëkkoon taal kër yi foofu am na ñu ci jàpp ñaar wala ñett nit na fo ne de ci affaire bi ñuy taal bi ñuy taal pas port bi mooy avant port bi ñu koy dem ci kër gi